ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmed Tidiane mbooleem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer ki xotti sama xol def ci yàlla ki yàlla sédd muy séddale muy Mawlana Cheikh al Islam dañ wax jërëjëfee Baye jërëjëfe Baye war na ndax ku la defal lu baax nga gërëm ko te ñun Baye moo ñu defar moo tax ñu gërëm ko waaye man tamit ki ma defar ba ma mën a xàgg ci Baye maa ngi koy gërëm ñu Cheikh Mahi Aliou Cissé dundal yàlla may la wér mbokk taalibe yi man guddi gii defuma ko pour dara lu dul njukkal sama Baay ànd ceeg ahlul fayda su taxatoon li nga xam ne ñooy suñu kilifa yi nekk fi wax bu am laa ilaha illallah moo ci am di zikkar rek ba bërset ñu tasaaroo dem ndax man li ma Baay defal man maa ko xam xaw ma keneen li ko Baay defal waaye man li ma Baay defal man billahi alladi laa ilaha illa huwa man rek maa ko xam te soxlawuma ko ci kenn nag lu may laaj Baay laa koy laaj mu may jox maa ngi tedd sant yàlla kenn laa xam ne mën naa koo sonal ci sama soxla mooy mbindeef gii toog am naa ci seede mu ngi nii toog waaye leneen lu dul loolu kenn mënut a xam sama soxla ba ci samay taalibe Seyda Mariama Ñas tey bés bii bés bu tedd la ñaari courant suñ dajee day explosé caag bu jigéen bee nekk nii muy Seyda Mariama Ñas fii lu muy leer yépp tey yaa ñuy leeral wallahi barke Cheikh Ibrahim nga ñëw nag ànd ak suñu doomu Baay nga xam ne tey dañ ciy kontaan bu baax muy Cheikh Aziz Mbacke sëtu sëñ Baara Mbacke sëtu Sëriñ Tuuba nga fekk ci si kër gii say wayjur ak say frère jërëjëf Mbacke Allah sa barke maam gën a wàcc ci yow suñu rakk ju jigéen ji yàgg moom seen diggante ci lu baax lépp ñu ngi koy yëg waaye ñu ngi la ciy gërëm Seyda Mariama Ñas teraanga doy na ba nga ñëwee rek teew taalibe yi xool la tëbb ci yow loolu doy na man doomu Cheikh Ibrahima Ñas dama koy jox hadiya waaye bu ma jël mukk ci moom hadiya barke Cheikh Ibrahima li nga ma jox yegg si na bu yàgg dugg na ci sama poche ba nga xaatiree pour jox ma rek laa xam ne samay poche fees na Cheikh Mahi Niass daf ma wax benn yëf ma toogaat ba ci kanam ma xaatir ci mu ne ma ubbil banque Alfayda ma ne ko sëñ bi loolu mooy wax ne won nga ma ne ma milliardaire laay doon te ba ma ko waxee ba léegi nag macha allah ba ma ko waxee ba léegi macha allah Seyda lii yaay boroom man du ma jël mukk li nga ñëw rek doy nañu haddee ji bi tey joxaatal ma ko haddee nañ ci Cheikh Ibrahima Niass sa teewaay wallahi da nga ko jël wallahi da nga ko jël da nga koy jël jël na
wallahi lazim da nga koy jël sa hadiya la yow li nga yéene yegg si na guddi gi nag mu ngi dem te sëriñ bi ñëw na te dañoo war a déglu lu ñu war a sol ahlul fayda hadiya bàyyi laa soxla jox leen ma 500000 léegi ahlul fayda jox leen ma 500000 léegi hadiya bàyyi dama bëgg tey samay sëriñ ñoo ñëw te dama leen di teral daaw dama waxoon koo xam ni sa xaajo fajutoon ñëwal nga wax ak man kalaamee man mat na 500000 di nga tàkk ba faw wala dinañ ko dafa ànd ak euro ñëwaguma rek xam nga taxaw naa fi laaj 4 millions ki mooy Ibrahima Diallo ci Medina moom mooy parrain di tamit jox na ma 50 de laajaguma leen duggaguma leen war ngeen di fat-fati dugguma ngeen di fat-fati laajaguma leen ndax dafa am ñoo xam ni wallahi am nañu tukki te woo nañ ma te defal nañ ma ay teraanga cheikh bi tey 50 laajaguma leen de jarul ngeen di fat-fati kaay